Ah, maa lay xaar tontu ma da ngay jaay iblis di jaay kilit ngay jaay fi affaire de bandi bandi lu compte yow booy compte doo compte sa bopp. Man maa ngi lay wër fu ma la gis naa koju bi nag maa la gaaw fu la neex dugalal. Allo. Amul woon kese amul dara bi da ngay jaay iblis di nekk di wër di compte suñu sëriñ yi. Yow yaa ko am tarix yow yaa moom diine ji dafa nga iblis moom. Dafa nga iblis doo defe sa kanam ko. La nga wax. Nan nga tudd. Li ma lay wax fu nga neex dugal. Maa ngi noo tudd. Lu ma si ragal. Yërëm laa tudd maa ngi def ndax tayal bi dégg nga. Yërëm Boy. Amul dara lu ma si ragal. Toi d' accord. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu mbokki réew mi mbokki àdduna bi seen mbokk Makhtar Sarr mooy nuyoowaat ak yéen. Damay def vidéo bi rek ngir benn alerte. Boobu ba léegi bi ma defee vidéo ci El Cheikh ca fële ca Màkka ci caaxaan yi nga xam ne mi ngi koy woote di woote woo ne mooy Mahdiul Muntadar ak di woote woo ne mooy Khalifa Cheikhou Tidiane ci baatu terme caaxaan yi muy wax fi Nuri Ladam ak yu kenn xamul ak yi muy woote woo ci am na ay taalibe malaayika jiite na yenent bi muy julleeg yeneen yu di mel ma dëkk di ko dénoncé bu ren bi nag bi ma defee ci Màkka gannaaw dañ ci wéeroon seen yaakaar yépp pour bu ñibisee ñu ne lépp dana leer ci la ñuy jàllale seen woote bi ma def vidéo bi ci Màkka boobu ba léegi la ma leen waxoon ne leen muutu bi xaysikum dee leen ak seen mer seen mer moomu di leen bëgg a rey nag moo tax boobu ba léegi pexe mu nekk ñi ngi koy jéem. Premièrement sama compte YouTube def nañu deux fois tentative pour jéem ko pirater ñu signalé ma ko ma bloqué leen sama page Facebook pirater nañ ko def beneen tour page Oustaz Makhtar Sarr di ci publier seen yëf démb signalé naa ko wax naa ko tamit sama page Facebook wane ne ku leen woo wala mu bind leen message ci Facebook rawatina jigéen ñi ne Makhtar Sarr la leen wax yëfu caaxaan xam leen ne taalibi El Cheikh yi la lu jiitu loolu am na kenn ci xalifa maa ngi yor audio yi ci seen groupe WhatsApp ñoom nga xam ne ci la ay taalibeem ne nañ diaspora bi ci lañ nekk ak yooyu noonu am na ci benn xalifa bu dugal audio bu gudd ca biir audio ba def na fi ay menace wane ne dañ ma war a fekk fi ma nekk jàpp ma dugal ma ci oto yóbbu ci oto yóbbu ci àll def lu leen neex ma jël message bi def ci la ma ci war a def garder ko waxuma ci. Dafa am nag lu ma doon xaar te am naa ko tey ci dimanche am na kenn ku tudd nee na Yërëm Boy noonu la wax ne noonu la tudd nee na mi ngi ndar xaw ma fan la nekk xaw ma nekk fa sama warsab la njëkk a yónnee ay message am lum ci wax ci saaga ak lu ko neex mu mujj di ma woo ma wuyu ko mu tàmbali saaga yi ma laaj ko turam ak santam réseau bi neexul maa ko waat direct mu wax lu ko neex saaga ay saagaam ma déglu ko ba mu jeexal ma coupé léegi nag gannaaw yemuñ ci saaga yi léegi dañ ci boole ay menace damay jël àdduna bi yépp ñu nekk témoin lu ma ci war a def danaa ko def bu fekkoon seen menace yi dafa yem ci baatin rek ay doo def 3 jours rek da nga deeg nañ la soppi goloog yooyu noonu yépp dégg naa ko mboolem audio bu ñu wax ci seen groupe jot naa ci te xamuñu nu ma def ba jot ci bu ñu yemoon nag ci doo am 3 jours nañ la soppi goloog yooyu du ma leen faale ndax yooyu yëngaluma waxoon naa ko ca Màkka ne mënu leen ci man dara te du ma dugg ci benn détail ci wàllu googu noonu lu ngeen man ci wàllu googu jéem leen ko ngeen xool waaye nag gannaaw dañu dem nag ba ne léegi dañuy ñëw attaqué ma fekk ma fi ma nekk damay jël àdduna bépp mu nekk témoin audio yi danaa ko yóbbu fi ma ko war a yóbbu li ma ci war a def danaa ko def waaye danaa jël àdduna bépp ñu nekk témoin benn kirdan bu ma wookee kirdan laa wax waxuma sax puso bu ma wookee El Cheikh fu mu manti nekk nañ ñëpp jël témoin boobu ci àdduna bi danañ ko fa fekk danañ dal ci kaw ba mu xam ne li muy woote ñoo ko ko gënoon a mënoo woote su amee benn fukki mbooloo mu mën a dajale mën nañ dajale téeméeri junni mbooloo ci kaw loolu dama ne danaa ko wax du ma am benn amul Yërëm Boy ak Massamba ak Mademba lu leen neex def lañ ko waaye benn kirdan su ma wookee direct dinañ fekk El Cheikh fu mu nekk dinañ dal ci kawam te loolu li ma ci war a jël ci matuwaayam jël naa ko loolu dama koy wax àdduna bi pour mu nekk témoin li may def reculé wu ma
delluma ginaaw awma ci ben lumay hésiter xamna ne limi woté du deug mi ngi foyé diiné ji di foyé foyé tariikha cheikhou tidiane ta taxawna ci dénoncer ko ak ñima andal ñep ta duñ ci delu ginaaw akhiru zaman bi wessu woté na ci débat public te ba légui ma ngoy woté su féké limi woté deug la na ñew ci télévision bi ñu def débat mbir yi lèr lool dong mo meuna safara mbir yi bu féké nak uyu ci wu len ci loolu woté len téléphone ndax dama jot ay message whatsapp tay yu bari ci dimanche ji sama téléphone ñumay bind di wote yépp gardé nako wayé nak gannaaw dañu jël ay menaces woné né fuma nek dañ ma fekk dana jël aduna bi yépp def leen ñu nek témoin dawuma reculéwuma teñuma sama buntu kër maangi dëkk golf fi ma nek xamnañ yokuma dara ci sama sécurité ci walu gog mais lima wara def nak ci walu yoon gannaaw réew mi dafa am yoon numu bindo dana ko def la ca dess nak ma tok di leen xaar wayé dana jël aduna bi yépp ñu nek témoin kirda buma woké nañu xamné el cheikh mo yebal ay talibem kirdan bo bokuma te bobu ci lay ñaké jam bu muy dugg ci bir souf loolu la né won nako def mu nek vidéo mu nek alerte mo wax ko aduna bép la ca dess nak inshallah dinañ ko régler ci zahir ak ci batin duma tuddu sax côté batin bëgguma ci xoot ndax loolu mom dafa neub te wa ala llahi tawakkalna yalla lañ jël suñu bop denk ko ko suñu dundu suñu dé yépp ci loxo suñu borom la nek nekul ci loxo ma sam wala ma dem loolu dañ ko jël denk ko yalla li neub mais nak li nga xamné feñ na réew mi am numu bindé nek réew mi yoon lumu laaj dana ko def duma reculer duma delu ginaaw fek mi ngi woté limi woté ma taxaw ne ko li ngay woté du deug yaangi sosal yalla di sosal rasulullah di sosal cheikhou tidiane di sosal mag ñu bax te loolu dinañ taxaw ne la arrête te duñu deñ diko wax légui nak bu yebo yeen ñi talibem bind leen woté leen buntu baangi ni ubé ko na numéro buma wo dama koy wuyu message bu ngeen yonne ma am jot dana ko lire sagalen yoy sama yone ko ci tumal nañ ma nenañ gor jigen la gor jigen ni ñoma financer ban nenañ sax gor jigen yema yobu mak mais yoy amul problème yoy non lu len neex waxal nak duma len faalé waye nak dañuy menacer ñew fekk ci la fi nga nek dal ci sa kaw joxe tour ak sante yone ay audio wa kay yoy mom soxla won nako lol ta am nako ma jël aduna bi yep ñu nek témoin ben kirda buma woké el cheikh fu mu nek dinañ ko fa fekk dal ci kom lolu makhtar sar moko wax bala lolou nak gouvernement bi na jël matwayam te duma ko wax fini mais dana dem dox ko wax ko lumu laaj ma def ko fekke ay yak kam ngeen yu nek ci diina jek tariikha bi seen yak gi jaral len ben jaral nañu téméré jounné pour défar te duñ ci delu ginaam du ngeen ma té lek du ngeen ma té nan du ngeen ma té nelaw du ngeen ma té doxi samay soxna awma ben stress ci yi ngeen def ak diko wax waye nak tay dana jël li muy vidéo pour jël aduna bi yépp ñu nek témoin la ca dess nak dana ko dox inshallah taala ak ñima ko sékk lola néwon na len ko wax di jéggalu mbokk yi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.